waaw mais kii du Ahmed. Ahmed Sonko. digal jub mais ndox mi nag doom day. digal moo jubati. képp koo xam ne patriote nga bëgg nga Seydina Ousmane Sonko sell. gaa ñu baax ñëpp nitu alxuraan ñëpp nee nañu nañ ko saraxal yàlla musul ko ci ayu yàlla musul ko ci ayu Macky Sall. yàlla musul ko ci ayu gouvernement bu France. yàlla musal ko ci ay tubaab ndax ñu bëggal Sénégal ak ñu bëggal Afrique am na ñoo xamante ni taxaw nañ li mu bëgg nag mooy Sénégal tekkee ko Sénégal yeewee te loolu bu amee ñun ñëpp ñoo ci kon ñun patriote nañu taxaw saraxal président Ousmane Sonko ndox kon moom commencé naa Sonko moom la ñu saraxal ndox président am tànk am aja président yal na ko yàlla musal ci ay wi yal na ko yàlla musal ci ay wi yal na ko yàlla musal ci ay wi président Ousmane Sonko mu sell mi lañu ñaanal leen ko jërëm ak du fan Ousmane Sonko jërëm ak du fan Ousmane Sonko yàlla koy aar de Sonko ku ko songu Sonko ku ko songu Sonko Macky moytu Sonko Macky moytu Sonko da ngay gaañu de waaw Macky na moytu Sonko day gaañu de Aïcha